ay rumeur la sax du information parce que wax nañu né Serigne Abdou Aziz Ndiaye dafa jox yaayu Serigne Abdou Aziz Dabala ben keur ba ñu estimer sax valeur bi 1 million de francs CFA waye ñun li ñu jaaxal moy gisaguñu fu yaayu Abdou Aziz Dabala réceptionné ay tiabi té njabotam deggguñu fuñu waxé ni Serigne Abdou Aziz Ndiaye dafa may sen yaay kër Abdou Serigne Abdou Aziz Ndiaye tamit deggguñu fuñu waxé ni mom may na kër yaayu Abdou Aziz Dabala bi nga xamni mo wacc liggéey ak xalé bobu ñu naan wali wa légui nous sommes dans un pays bo xamné kenn ku ci nek yaangi jaay sa morom xam xam ba nangotu lo xaar sax information yi di ñew ni mu wara ñewé légui dang koy anticiper créer ay rumeur té rumeur baxul rumeur baxul sos baxul fen baxul tapalé baxul aduna jaruko ndox lo fi wax ëlëk dang kay waxat ñi dañu nekk ci tiss nekk ci naxar même bu doon rumeur yoy lool ñuy wax sax amna jarul ñu diko divulguer parce que Serigne Abdou Aziz Ndiaye bu démé bay maye kër mom yakarne da ko def te yalla tax mais dafa ko pour aduna xamni ki dafa maye kër kon il n'a pas besoin que su fekke def nako wala defu ko ñu diko divulguer parmi les informations te aussi jëf ju mel nonu nekul jëf jo xamni ni c'est le moment opportun bokul ci jëf yi nga xamni mom la yalla di gëreum ndax su fekke événement dafa am wala nga yor sa xaliss man nga mën ma dimbali dimbali wom lo nga bay bama am jafé jafé nga profito ci opportunité bobu dugal ko ngir nit ñi mëna gis yow li nga jëf kon fofu yalla neeku fa yonentu ba neeku fa deug amu fa amna wala amul ay rumeur la deug la wala du deug ay rumeur la soxna si dan koy jale domam diko ñaanal yalla natt bi nga xamni mom daf ko teggu yalla tawul ko ko bopam ba mom mu antan ko ba mën ko subir parce que gëna metti lay amul gëna bes lay rek mo am té nous sommes tous appelés à mourir waye kenn ku ci ne ci nit xamoo nan ngay démé ak kañ ngay dem su ko défé ñu déllu ci wat suñu xal déllu ci wat suñu xalat jëma rafetal li nga xamni da fay nuro lu ñaaw te ñaawul ndax ay circonstances la mbir mën na ñaaw ba aduna yépp diko ñaawlu mais mën nañ ko wax diko défar ba mu rafet nañ jëma rafetal suñu communication nañ jëma rafetal suñu information nañ jëma rafetal suñu bop nañ jëma rafetal suñu digënté ndax nous sommes ñun ñëpp ay sénégalais lañ problème bi yépp c'est le sénégal comme nima ko waxé won dem lu mëna xew sénégal mo xewlé lu mëna amit sénégal mo xewlé lu mëna ñakit sénégal mo xewlé kon nañ ko déggé nonu xamé ko nonu té xamni aduna kenn ku ci nek ëlëk xamoo yow fan ngay mujjé ëlëk xamoo yow nan ngay mel muy sama man ak sama morom ñun ñoo ci bokku yam kon nit ki bu xamé loolu war na mëna tey def ndank ci ay circonstances ak ay événements yo xamné dafa am fi ci aduna parce que bo waxé tamit ñu enregistrer ko denc ko bu ëlëgé yow sa bis da nañ gënë wax ja tégal lako te buñ la ko tégalé bu doon wax ju rafet la say mbokk da nañ ci contane fa nga nekkit yow da nga sa contane mais bu fekkon wax ju safano la tamit bis buñ la ko tégalé yow di nga ci am di nga ci am gatché te di nga gatchal say mbokk kon nañ jema rafetal mom lañu yalla digal nañ jema rafetal def lu bax wax lu bax di xol fu bax di jëm fu bax lu nara ñaaw nga rafetal ko lu rafet nga gën ko rafetal ko ba mu dakk lu rafet nga def ko ba mu dakk su ko defé ñu daldi wacce suñu kaddu yi di sant ñepp rek di leen jaajeufal rek ci deglu beek waxtaan beek lepp rek ndax dañ ci jublu wuñ ci ludul defar rek mu bax rek parce que c'est un pays bo xam ñun ñepp ñoko bok
té kenn duñu ko défaral ñun ñokoy défal suñu bop kon nak am nañ obligation wu to concerté wu waxtaan ba kéro ñuy trouver solution ci li nga xamné dafa lembe réew mi agression yi dé nga vol armé armé yi organisation de une organisation de malfaiteurs ak vol de bétail yoy yépp tamit dafa nek ay problème yo xamné ni Sénégal son nañ ci torop té dëkk bi nek na dëkk bu metti bo xamné ni bis bo démé ba am li nga yor boko waré dundé amna bénn jëm bo xamné day taxaw ngir taylé yow sa bakanu bop ngir nangu yow li nga lool té pourtant solution amna dé seulement nous tournons toujours autour du pot waye solution amna ndax Yalla min fi indi mo lëndëmal aduna ba mu lëndëm waye limi lëndëm mom joxna la torse boy nité bo do dal ci xeer wala nga dal ci ëkk wala nga dugg ci kamba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.